أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof, muy seen boo xam ne li ko tax a jóg mooy di leen indi njariñ yoo xam ne kenn ci yéen ku ne mën na kaa defal boppam. moo tax ñuy bëgg yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi tey gan ci seen bi boo abonné gun nga abonné te sem bu fekkee am nga laaj nga commentaire ndax loolu tamit dina yokk xorom seen bi. mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indi lu am solo loo xam ne mbokk yu bari dañ ñu koy faral di laaj, mooy naka la nit di def ba xam biddiwam, naka la nit di def ba xam saraxam, naka la nit di def ba xam rawxaanam. loolu lañu bëgg a tënk ci lu gàtt rek ci vidéo bii nii. waaw mbokk yi nañu xam ne doomu aadama ñeenti rawxaan yi rek moo am. doomu aadama mënta génn ñeenti yi ñu di ko tënkee na te xam benn nga nekk naari yu wala nga nekk trois bi yu wala nga nekk xawaa yu wala nga nekk maaw yu, maanaam benn nga nekk sawara, sa rawxaan nekk sawara, wala nga nekk suuf, wala nga nekk ngelaw, wala nga nekk ndox. ñeenti yi doomu aadama mënta génn ñeenti rawxaan yi. bu dee biddiw yi juróom-ñaari biddiw moo am. juróom-ñaari biddiw yi dinañ génn ci suba gi ñaari yoon, dinañ génn ci guddi gi ñaari yoon. xam njariñul sa biddiw nag mooy bu fekkee na xam nga sa njariñul biddiw, la ngay jëfandikoo boo ko dakkee ci waxtu wi sa biddiw di génn pour nga gis résultat bi ci wàllu lasraar, pour nga gis résultat bi dafay yomb, dina la dimbale bu baax ci fànn yu bari. ñaari boo xamee sa rawxaan dëgg pour nga xam sab sarax dina la dimbale. xam sab sarax di ko dakk xool sa rawxaan la bëgg nga ko saraxe di ko saraxe, loolu dina gën a yombal say mbir bu baax a baax. maanaam loolu nag mooy li nga xam ne moom lañ fas yéene tënk ci lu gàtt rek ci vidéo bi. xëy na lépp nag du ci xaj waaye dañ koy tënk rek. di defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw. koo xam ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo yi say xarit, ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax tamit ni képp koo xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def seetu ramlu, waaye nag dafa am ay waxtu yoo xam ne moom lañ koy def. dañuy def tamit listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna boo ñu contacté ci numéro bi muy 77 684 28 des na la defar 28 des na la defal listixaar gu leer naññe. képp koo xam ne da nga bëgg tamit ku la dimbale ci wàllu ñaan, incha allah boo jokkoo ñun rek des na la ci dimbale. garab yu am solo yi muy garab yu musxam yi, garab yi kattan yi disponible la. jaaro yi tamit disponible na jamono jii ñuy wax ak yéen. képp ku ci teewoo rek mën nga ñu contacter ci même numéro bi incha allah rabbi. waa mbokk yi, nit ñi nga xamante ni seeni rawxaan dafay nekk naar yu, maanaam seeni rawxaan dafay nekk sawara, ñooñu foo leen fekk seeni biddiw mënta génn ñett yi. benn mu nekk mariq, wala mu nekk shamsu, wala mu nekk mustari. ñett yi mënu kaa génn. nit ñi nga xam ni seeni rawxaan dafay nekk trois biiw, maanaam seeni rawxaan dafay nekk trois biiw, mënuñoo génn ñetti biddiw yi. saxratu, xataarit wala soal, ñett yi mooy nekk seeni biddiw. nit ñi nga xam ne seeni rawxaan dafay nekk hawaa yu muy ngelaw, ñoom foo leen fekk seeni rawxaan dafay nekk xataarit wala saxratu wala soal, maanaam ngelaw ak suuf ñoom ñaar sorewul. manees naa wax sax ne benn lañ, lu ci bari ñoom ñaar seeni biddiw ñooy ànd. nit ñi nga xamante ne nag seeni rawxaan dafay nekk maa yu, foo leen fekk seeni rawxaan seeni biddiw dafay nekk xamar, wala mu nekk mariq, wala mu nekk mustari. bu dee maa yu ak naari yu xaw nañoo sàccante ci mustari, ñoom ñaar loolu lañ bokkule. bu fekkee ne xawaa yu ak trois bi yu nag boo ko xoolee daanaka ñoom ñaar ñoo bokkule lépp rek.
xëy na waxtu wi nga xam ne biddiw yi ci lay génn ci foofu la ñu wutee waaye seeni biddiw ñoo ko bokkule waxtu yi ñuy génn nag bokkule wuñ ko. ki nga xamante ni maanaam rawxaanan dafay nekk sawara li gën ci moom ci ab saraxam mooy muy sarax loo xam ne lu ñuy togg la benn mu nekk miskit wala mu nekk suukar wala mu nekk mburu sarax yi baax na ci moom lool. ki nga xamante ni rawxaan dafay nekk suuf kooku muy sarax loo xam ne dañ koy day meññ ci suuf moo gën lu mel ne ay gura piti koola ak lu mel ne ceeb façon yooyu noonu baax na ci moom lool. ki nga xamante ni rawxaanam dafay nekk ngelaw moom mu saraxe luy meññ tàndarma ak yu ni mel. ki nga xamante ni rawxaanam dafay nekk ma yu muy sarax lu mel ne soow façon yooyu baax na ci moom. xam naa kon tey lii leen leen tënkaloon ba léegi ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.